parce que dafa am réunion tey waroon a jàkkaarloog waa Pastef yi au lieu mu yóbbu ko primature déedéet siège ba la ko yóbbu ndax nee na moom bu premier ministre da koy bàyyi fële wàcc na ba pare waaye lii liggéey la boo xamante ni moo waa parti am la yëfi politique la kon du jëfandikoo dara loo xamante ni état bee ko moom ba ci garde corps yi fa la leen bàyyi kon macha allah. deuxièmement bi ci tegu ñi faatu woon ci xare bi ak ñi nga xam ne dañoo blessé woon ak ñi nga xamante ne leen a yàqal ñoom ñëpp pour yëkkati na di leen fàttaliku loolu nit ku baax rek koy def ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo musaana ñëw ne ko diw dafa baax day laaj ndax mi ngi waxtaanee dee gars yi ne ko déedéet mun leen ko dañ ko koy jiñ du moom waaye bu ne diw dafa baax ñu ne mi ngi waxtaanee dee ci jataayam nit ku baax ngoog jàppal kon pro jàpp nañ ko gën nañ ko jàppati parce que nit ku baax la ndax foo ko fekk du fàtte démb déedéet du pro bi ci topp li tax ngeen war a gën a dalal xel yi xam ngeen mooy ban gars yi sàcc yi dañoo jàppoon ne dañ leen a baal wala ay diil laaj yooyu déedéet pro nee na ngeen may ko ay fan yu